asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog juróomi fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na ci lépp. li ñu ciy teet rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci julli gu amul njariñ. allahumma inni a'udhu bika min salatin la tanfa. xadiisu bis bi jële nañ ci Anas ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di wax ñaan gi yow yàlla na nga ma musal ci julli gu amul njariñ. xadiis bi Abu Dawud moo ko nett عن أنس ابن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول اللهم إني أعوذ بك من صلاة لا تنفع رواه أبو داود. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñaar yo toftal fanweeri saa. tisbaar benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. takkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. timis juróom benn waxtu bu tegal juróom fukki simili ak juróom. gee juróom-ñetti waxtu bu tegal juróom benn simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu bu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so juróom benn waxtu bu tegal juróom fukki simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.